حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لمن قلني فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokk ñu déglu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci seen jataayu tafsir nan defal ajjuma jot ci waxtu wi dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall ginnaaw ba ñu seen taal subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër jaajëfal Alaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi ñaanal ko tawfiix sutura ak teraanga ak poche def dara noo ngi ci suuratu Rahmaan noo ngi ci aaya ñaareel ji waaye ni ñu ko baax di defee mooy jàngal aayaat loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki aawuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim arrahman علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم وبلغ رسول الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك wa karamika yaa karamal akaramin mbokk yi yàlla na jàmm yàlla na kii ak seen njaboot yàlla na def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër ñoo ngi ci suuratu arrahman ñoo ngi ci aaya ñaareel ji mu di allama al quran daa di jur ulumul quran daal di jur ay tomb yu baree bari te am solo ñoom Oustaz Makhtar Sylla ñoom Abu Taha ak ñi mel ni ñoom te gëstu ci ulumul quran tomb yi ñëwoon nañ ci jéem a xamle ak jéem a indi ay leeral ci xam-xam boobu tudd ulumul quran ñaar ba jéemoon nañoo xamle lu di alquran ñetteel ba jéemoon nañoo xamle lu di alwaxyu ñeenteel ba jéemoon nañoo xamle makki yoog madani juróomeel ba jéemoon nañoo xamle li njëkk a wàcc ci alquran ak la mujj a wàcc juróom benneel ba jéemoon nañoo xamle sababu nuzul juróom ñaareel ba jéemoon nañoo xamle wàccug alquranul karim
juróom-ñetteel ba jéem nañoo xamle dajaleeg alxuraan ak toftale ko. juróom-ñeenteel ba jéem nañoo xamle wàcc gi alxuraan wàcc ci juróom-ñaari araf. fukkeel ba jéem nañoo xamle jàngkat yi ak jàngalekat yi. fukkeel beeg benn jéem nañoo xamle régal yi nga xam ne kuy tafsir alxuraan da koy soxla. fukkeel beeg ñaar jéem nañoo xamle li xàjjale diggante muhkam ak mutashabi. fukkeel beeg ñett jéem nañoo xamle al aam wal xaas. fukkeel beeg ñeent jéem nañoo xamle naasix ak mansuux. fukkeel beeg juróom jéem nañoo xamle al mutlaqu ak muqayyad. fukkeel beeg juróom benn jéem nañoo xamle al mantuuxu wal mafhum. waaw li ñu bind ak lañ dégg nañ mën a dégg ci la ñu bind. fukkeel beeg juróom ñaar ijaasul quraan, lott gi alxuraan lottal ku dul moom ndax day def lu kenn mënut. fukkeel beeg juróom ñett jéem nañoo xamle misaali alxuraan. fukkeel beeg juróom ñeent te mooy bii ñu weesu ajjuma ji ñu génn mooy ngiñ yi nekk ci alxuraan. ñu war a ñëw tey incha allah ci ñaar fukkeelu tomb bi te mooy jadalul quraan, jadalu alquranul karim. boroom xam-xam bi ku mel ni Suleymaan ibnu Abdul Qawi ibnu Abdul Karim, ñu gën koo xam ci ibnu Abil Abbas alxanbali, Najmuddin mi ngi génn àdduna ci bi gàddaay gi amee juróom-ñaari téeméeri at ak fukki at ak juróom-benni at. beral na ko téere taalif ko mu am solo lool, mooy jadalul quraan. jadal mooy xam nga ci pénc mi léeg-léeg nit dana wax moom it wax ja nekk diggante nit ak nit. kenn ki bu waxee indi ay preuve, bu noppee kenn ki indi moom tam ay preuve am. su ko defee bu xel nangoo te werante képp am ak bëgg a xam, su boobaa kiñ yey day nangu ne yey nañ ko. bu amut nag kiñ yey du nangu na yey nañ ko, non seulement du nangu na yey nañ ko, waaye mën na faa bàyyi la ngeen di wax yéen ñaar, wax leneen lu bokkul ca wax ja. benn mu wax ko ci jëmmi kim jàkkaar lool, walla mu wax ko ci ay jaar-jaaram, walla mu wax ko ci aw melam, te fekk loola du woon débat bi. moo tax alxuraan moom du ko doxale noonu. lépp loo xam ne dafa ne ci penc mi, moom bu ca waxee day indi ay preuve am yu leer, ña nangu ña gàntu. waaw moo tax borom bi subhaanahu wa taala di woo nit en tant que nit ci mu taxaw moom tam, bu fekkee penc mi dañuy wax ci lu jëm ci ab tomb wala ab débat, mu indi ca loo xam ne moom subhaanahu wa taala ki nga xam ne moo ne ci penc mi tey nekk ci jadal dana ci indi lu leer nañ, loo xam ne ku nangu danga nangu, ku nanguwut nag mu xam ne nanguwoo. aljadaloog aljidaal mooy kon ñaar ñu séq aw wax, ku ci ne bëgg féetewoo dëgg ga. waaw ñaar ñu séq aw wax, ku ci ne bëgg féetewoo dëgg ga. léeg-léeg ñaar séq ab débat toog ci taabal, ku ci ne bëgg féetewoo dëgg ga.
waaye ñaare bu fekkoon dafa jekk rekk ñoom ñaar dënn mënoon naa ñàkk a jóg, ñu wax ba kenn ki jeexal jox ki ci des mu wax ba mu jeexal, bu ñu noppee ñiy dégloo ko seetaan danañu xam kan moo ci ne ci yoon wa ak ku ci nekkut. borom bi tabaaraka wa taala wax na ci alxuraan wane ne doomu aadama moo gën a bari, moo gën a bëgg peut-être werante, peut-être dàggasante, peut-être xëccoo. mu ne wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. yàlla ne na lim bind lépp insaan moo ci gën a bari jadal, insaan moo ci gën a bari werante. doomu aadama waaw moo ci gën a bari werante, xëccoo ci lii mooy dëgg, kenn ko déedéet lii mooy dëgg. nee na insaan moo ko ëppale ku dul moom. boo demee ca sóoratu al-Kahf daa ca am lu gën a yaatu. wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. kon jidaal doomu aadamaa ko gën a bari le. waaw wax ba noppi morom ja weddi ko, mu wax ba noppi morom ja weddi ko, mu indi argument am teg, di laaj ci indi argument am teg. tax su boobaa bàyyi fi débat bi nag nekk ci waa ji sama xam mi jàpp la bi nga koy jënd fekke naa ko, wala maa la jàppale ba nga jënd ko, loola mën naa bañ a nekk ci débat bi. débat bi moo doon leneen lu bokkut ak loolu. waaw mooy li ñu waxtaane lii xar la wala bëy la. waaw loolu jarul nag àgg ca xaftaanu boo jeeg gëram bu mag aku mbaxanam. waaye daal wa kaana al insaanu akthara shay'in jadala. sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yónnee moom daf koo jox ndigalu bu fekkee mi ngi weranteeg musirikoon yi, bu fekkee mi ngi weranteeg musirikoon yi, mu def ko ci yoon woo xam ne yoon wu rafet la, def ko ci anam bu rafet, anam boo xam ne wax ja mën naa ñàkk xasanub dënn, wax ja mën naa ñàkk ñagas ci nopp, te du tee li ngay wax lépp dëgg lay doon. wax ja mën naa ñàkk am ay mooy négatif, walla baat yoo xam ne day jéggi dayo, walla baat yoo xam ne nopp bu ko dégg borom ni waaw yooyu yépp mën na caa ñàkk. moom la koy wax ci suuratu Nahl aaya 125 borom bi wax ko ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. sadaqallahu al-azim. borom bi def ne ko ud'u wooteel, ud'u wooteel, wooteel. defal li ñu tuddee daawa. waaw defal li ñuy tuddee daawa. ku la wuy si foo ko jëme ila sabili rabbika. wooteel ila sabili rabbika ci sa yoonu borom. sama magam daara ma nekkoon cene ba di waajur ci Abu Taha mu di sunu magum daara ma Oustaz Aline Guèye daal ñu def léeg-léeg ci baat yu mel nii ñu toog ca waxtaan ca, ndax da ko soxaloon lu mel ni daawa ak asaalibu daawa ak yu ne demee da ko soxaloon. ndax moo daan wax ne am jiwu taxut a xam nooy jiyee, mën a ji taxut a xam nooy jiyee. nit mën naa am tool amu jiwu jite ko. loolu daan wax ay tomb yu bare bari. borom bi daf ne alayhi salaatu salaam ud'u ila sabili rabbika.
waaw wooteel jëme ci sa borom. ñu daan waxtaan ci police bi defar circulation bi te fi mu nekk amul feu, xanaa dafa am benn intersection mu taxaw ca digg ba. bu taxawee ci digg bi oto yi mu wan mbaggum càmmoñ ak mbaggum ndeyjoor ñooy jàll. oto bi mu wan ginnaaw ak bi mu wan dënn ñooy taxaw, waaye oto bi mu wan mbagg am càmmoñ ak ndeyjoor day wax oto bi féetee ndeyjoor ñëwal, mu ñëw mu ne ko demal. bi féetee càmmoñ mu ne ko ñëwal, mu ñëw mu ne ko demal. maanaam benn oto du taxaw fi mu nekk moom, oto yi dañ koy romb jëm ci seeni soxla. daawa nun la war a mel, mooy nit ki bu ko nit wooxee bum ko jëme ci boppam, déedéet bum ko jëme ci lu dut ila sabili rabbihi. waaw moo tax circulation bi loolu am ci solo lool. gendarme bi wala alkaati bi bu fekkee nu lañ koy waxee taxaw ci intersection bi, bu oto bi maanaam oto bi mu wan mbaggum ndeyjoor ak mbaggum càmmooñ, oto yi ñooy dem ak dikk. mbaggum ndeyjoor mu xëcc ko ne ko ñëwal, bu ñëwee ba ci moom mu ne ko demal. mbaggum càmmooñ mu xëcc oto bi ne ko ñëwal, bu ñëwee ba ci moom mu ne ko demal. nga xam ne oto yi dañ koy romb ba mu yàgg mu jékki-jékki walbatiku wan oto yi mu daan wax ñëwal mu wan leen dënn, mu wan leen ginnaaw, ko defee ñooñu taxaw ñoom it. moo tax nit ki su fekkee mi ngi woote ila sabili rabbihi, loolu am na solo lool. moo tax sunu borom teg ci bil xikma. xikma xëy na waa pénc mu lañ tuddee pédagogie, ñoom Arfan Seck mële ca Thiès inspecteur, xëy na ñoom moom lañ tuddee pédagogie. xikma sunu borom dafa bëgg nit di ko def ci buy woote. a Cheikh Ibrahima Khalil Lo mële ca Ngaabu, yàlla na ko yàlla yokk wér, nee na nit soo ñëwoon fekk ko muy lekk mango bu neexut te nga yor yow mango bu neex, mu ne boo ñëwee ne ko sànnil sa mango bi, daf lay wax sànnil sa bos. sa bos moo gën a neex bosam, waaye moom ñëmagul sa bos. comme ñamagul sa bos nag, mango bi mu yor mooy gën a neex ci moom bi nga yor, ndax ñamagu ko. nee na boo ñëwee ne ko sànnil sa mango bi, mu ne la sànnil sa bos. mu ne nag loolu du xikma. nee na xikma mooy fexeel ba mu ñam sa bos, ginnaaw moom bi mango bi mu yor neexut, forox na, sajj na, yow bi nga yor macha allah. léegi ni ngay def mooy fexe ba mu ñam sa bos. bu ñamee sa bos boo ko wàcc loo bosam wàcc ko, waaye li fekk fexe woo ba mu ñam sa bos nag, boo ko bëggee wàcc loo bosam du ko wàcc. nee na loolu mooy xikma. ki ne ci njub, ne ci mbaax, ne ci yoon, bëgg ko fekk si ca njub ga, fekk ko ca yoon wa, fekk ko ca mbaax ga, nee na bu amul pédagogie da koy nam koy wooxee dana tax du ñëw. soo fekkoon nit mu toog nga di ko woo añ ne ko kaay lekk, vraiment rafetul. waaw walla nga fekk nit ñi toog nga ne ñëwati leen lekk, boobu tam rafetul. waaye ay ca leen ñu añ, boobu rafet na. te ay ca leen ñu añ ak ñëwal lekk benn la waaye waxin wi la. danañ ci di misaal benn boroom xam-xam dafa dëkk ci am réew, buur ba gént ak gént, mu ne daa gént bañam yépp wadd moom buur bi. mu woolu boroom xam-xam boobu laaj ko géntam ga, mu ne ko sa mbokk yépp yaa ciy mujj a dee. loolu la ko wax. buur bu duma ko duma yu metti daal di woolu beneen boroom xam-xam ne ko damaa génn sama bañ yépp wadd, mu ne ko sa mbokk yépp yaa ciy gën a gudd fan.
mu neexal ko. ñoom ñaar li ñuy wax benn la, phrase yi bokkut ak tëggin wi. moo tax yonent bi sunu borom ne ko ud'u ila sabili rabbika, nga def ko nag bil xikma, loolay benn. wal maw'iza al xasana, nga def ko muy waaraate wu rafet woo xam ne ci biir waaraate wi du am benn mot bu négatif. waaraate wu rafet du ñagas ci nopp. waaraate wu rafet du xajam. waaraate wu rafet la sunu borom bëgg, ndax li rafet ci pénc mi defar na pénc mi ba nit ñi mën a fàtte yu ñaaw yi rafet ci pénc mi rafet na ba mën a ëmb yi rafetut. su ko defee yi rafetut yi rafet ëmb ko. loolu alxuraan junj na ko, hadiis junj na ko. idfa billati hiya ahsan. kon li nga xam ne moo ne ci pénc mi li ci rafetut, li rafet mën na koo ëmb. waaw mën na koo ëmb, mën na koo yóbbaale. waaw kon maw'iza hasana mooy waaraate woo xam ne wu rafet la. waaw du xajam ci ay nopp, déedéet du boole aw nit, du jaxase mbooloo, du tasaare mbooloo, du tax a jël yat. mu ne ko boo ca noppee wa jaadilhum billati hiya ahsan. débat nag mu ne ko boo ca demee na gën a rafet, na nga yokk rafetaay ba rafet. wa jaadilhum billati hiya ahsan. boo tollee ci werante di wax ñu lay wax mu ne ko boobu nag na gën a rafet. maw'isa hasana lu mu rafet wa jaadilhum na ko gën a rafet. allahu akbar. moo tax sunu borom njàngale muy mu jàngale ci pénc mi su boobaa kenn du ŋàbb lu mel ni xam-xam di ko joxe mu jur féewaloo xoloog yet yu jóg mukk. loolu borom baa ngi ko saar wu tudd an-Nahl 125 ci laaya. borom bi ba tey maa ngi ci sóoratu ar-Rahman, maa ngi ci àllamal Qur'an Baye Modou Jaxate, maa ngi ci ulumul Qur'an, maa ngi ci jadalul Qur'an, maa ngi ci jéem a xamle lan mooy aljadal. borom bi daganal na débat ak ahlul kitab. daganal na débat ak ahlul kitab mooy al yahud wa nasara. daganal na débat ak ñoom, waaye bi tilka tariqa, ci yoon wi ma waxoon sànq. ba demee ci saar bu tudd al ankabut. saar bu tudd al ankabut mooy saar bi ñu tuddee jargoñ. borom bi daa wax ne wala tujaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. waaw bu leen werante ahlul kitab lu dul na gën a rafet, na gën a rafet. waaw illa billati hiya ahsan. lu mu rafet na gën a rafet. su ko defee bu toog amee, bu waxee nga wax, bu waxee loo d'accordut, am na baat yoo xam ne dañ koy weddee nit nga bañ ko wax. ndax waaw waaye gën naa woyof waxoo dëgg. waaw waaye gën naa rafet li nga wax du dëgg. waaw walla bàyyil wax lu dul dëgg. ko defee kon baat bi mu lay jox ko baat beneen, bu noppee ba jox la nga jox ko beneen. kon munazara te mooy waxtaan woowu ci débat yi lay jubluwaay ba mooy izhaarul xaq, mooy feeñal dëgg, wa iqaamatul burhaan ala sixatihi,
ak indi tegtal cënam wére aw yoon la woo xam ne mbokk yi alxuraan daf ko rëdd fekk nit ñi di ko def mu tànn nam gën a baaxe orienté nit ñi ci nam gën a rafete waaw ku ci nekk man caa wax sa moroom ba dëgg feeñ bu dëgg gi feeñee ki nga xam ne moom nga ko séqal nga nangul ko yow su fekkee yaaru dëgg gi mu nangul la waaw wa yujaadilu llaziina kafaru bil baatil nee na ñi nga xam ne dañoo weddi ñoom bu werante jotee al baatil ca la ñuy werante ndax ki yor ay argument di argumenté wu di wax bokkut ak ki yorul argument ndax moo tax léeg-léeg ku koy njëkk a def hors-jeu jéem a xajamal jataay ba bu jataay ba xajamee mu génn ca waaye bu fekkee ak rëy amut koo yey ci wax mu ne la dëgg la ndax ku rëy moo dul nangu dëgg mbokk yi yàlla na jàmm yàlla nekk ci ak seen njaboot maa ngi ci suuratu rahmaan maa ngi ci aaya ñaar ja allama al quraan maa ngi ci ulumul quraan maa ngi ci tomb bu tudd jadalul quraan mu ñëw ci beneen tomb ginnaaw taariful jadal mooy tariqatul quraan fil munaadara waaw yoon wi al quraan tëral su fekkee werante am na walla waxtaane am mbir pour feeñal dara feeñal dëgg alxuraan buy def débat ki nga xam ne moom la jàkkaar lool bu ko filmeelee débat bi walla mu rëddal ko dafay nekk lu leer nañ moo tax ki ci référé wu di waxe waxinam di jooxe nim ko jàngalee yey ko ci waxtaan du yomb waaw ndax nim koy nosee mu alxuraan bu xel amee ak xalaat rekk su daaneelee iskay moo cay tege bu fekkee ak rëy amut ku rëy nag ba waxtaanee ba noppi la nga wax lu mu nekk dëgg lu mu leer du nangu waaye loolu jara bàyyi xel la nit ki wax juum ca wax ja ka koy jubbantil wax ja mbokkam la nit ki wax juum ca wax ja ka koy jubbantil wax ja mbokkam la waaw lu am solo la ka koy wax lu baaxut nag walla xas ko mbaa ca nangam nga xam ne romb na fa débat ba kooka nag keneen la mu tax alxuraan bu waxtaanee ca penc ma débat am bu ëndee débat am rek tabarakàlla mu leer lool ndax li anna alqur'ana jaa bi lisaani al arab wa xaatabahum bi ma yaarifuun alqur'an dafa ñëw ci làmmiñu arab su waxeek ñoom bu daaneelee ñu xam li mu wax lan la ñaareel ba sukkandiku ci ay tegtal bu alxuraan di débat ca moom lay nekk te it sukkandiku ci débat walla ci ay texte dana tax mu indi ko fu xóot indi ko fu neex a dégg indi ko foo xam ne fii du xajamali nopp loolu alxuraan ci ni muy waxe ci penc mi yooyu ci la bokk bu nu demee ci ba ñuy wax ci
débat bu jëm ci penc mi borom bi dafa wax ne ca jataay ba ci waxin inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi leyli wa nahaar wal fulki lati tajri fi lbahr bima yanfau nnaas wa ma anzala allahu min alsama min ma fa ahya bihi al arda ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifi riyaahi wa sahaabi al musaxar bayna alsamaa wal ard la ayatun li qawmin yaqiluun waaw sadaqallaahu al-aziim maanaam débat boo xam ne day dem ci waxtaan wu jëm ci wàllu philosophe waxtaan wu jëm ci question waxtaan wu jëm ci ca jataay ba ña nga cee wax lu jëm ci yàlla tabaaraka wa taala mu ne xam naa ki bind asamaan mii de ak suuf wuutale guddeeg bëccëg indi fi bato yi daw ci kaw ndox mi di def luy jëriñ nit ñi ak taw bii nga xam ne mi ngi jóge ci asamaan te bu tawee dekkal suuf ba suuf tooy mu génn ca lépp loo xam ne mi ngi dukkat ngelaw yi nga xam ne léeg-léeg mu tàng léeg-léeg mu sedd niir yi nga xam ne dañ koo tàggat mu ne ci asamaan si walla diggante asamaan ak suuf loolu day ku toog ci jataay ñu wax la ko te nga bokk ci ña am xel danga nangu ne loolu moom kenn rekk a ko fi def mi ngi tudd Allah tabaraka wa taala waaw moo tax ñaare ba alxuraan waxee ci débat yu mel noonu ba noppi ne li xawmin yaqiluun wala mu ne li xawmin yatafakkaruun waaw li xawmin yaqiluun léeg-léeg li xawmin yatafakkaruun ndax ki toog di weranteeg ki alxuraan nekk ci moom bu xel amee walla xalaat am na yoo xam ne bu daaneelee rek ñu xam ne nii rek la mën a tëdde waaw wax ni ci alxuraan feneen ci suuratul Israa aaya 2 wa ja'alna al-layla wan-nahaara aayatayni fa maxawnaa aayata al-layl wa ja'alnaa aayata an-nahaari mubsira li tabtaqu fadlan min rabbikum wa li ta'lamu adada as-sinina wal xisaab maanaam jataay bi am na ñaar séq ko kii dafa bëgg a saxal amug yàlla kii dafa bëgg a dajji amug yàlla ñu toog ñoom ñaar ci débat bi ki jiite débat bi toog daal di jox kàddu ki nga xam ne moo bëgg a saxal ne yàlla am na mu indi ne yàlla moo sàkk guddi ak bëccëg ñu nekk ñaari kéemtaan yuy wane ne mooma bu ko neexee jële fi guddi gi indi bëccëg bi bu ko neexee indi bëccëg bi ñéppi gisante di xëy di wuti luñ am waaw ak itam guddi geeg bëccëg bi ngeen xame ci limub at yi xame ci calculer bis yi kooku mbokk yi bu daaneelee bu joxee kim séqal débat bi kooku su fekkee boromam xel la dana nangu ne kii lu am la nun la alxuraan di aborder ay yëfam suñu Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum nee na mbokk ma dafa toog di bind loo xam ne daf ca nee na dafa bëgg a wane ne yàlla amut alhamdulillah yàlla amut yàlla ñu yàlla musal ci jooju wax nee na waa ji bind téere sonn ca lool daal di ñëw ci benn saal bu mag
pour ñu dédicacer livre bi. nee na mbooloo ma ñëw ca saal ba musu faa ñëw ndax xam guñ xam waa ji ak xalimaam gu ñaw ak xelam mu rafet. waa ji toog jataay bi ñépp toog ñu jóg téere bi livre bi. ki nga xam ne moo jiite jataay ba wax pour ubbi jataay bi présenté waa ji waaw ak mbindam yi mujj bind daal di ñëw nag ci mbindum tayam mi bi mu noppee jox waa ji mu war a introduire jataay bi noonu ko Moustapha Dieng def woon fan yële ci Masaalikul Jinaan yal na yàlla sàmm ko. bi waa ji di introduire daal ne ginnaaw bi mu gërëmee ñi teew jaajëfal leen ñoom ñëpp fas yéene jox ñu bari ci ñoom livre bi dédicacé leen ko. livre bi mi ngi tudd yàlla amut c'est mu ne leen nag livre bi def naa ci fukki at. bi mu waxee def naa ci bindub livre bi fukki at la ko ki dendeeg moom ci taabal ji te doon ko introduire ne ko taxawal mu taxaw mu ne ko yàlla am na. ah bon mu ne ko am na. yow loo mës a xëy boo ci bindee bu ngoonee mu dajj ko loo mës a bind ci guddi boo xëyee mu dajj ko nga nekk ci dara di ko dajji fukki at kon loola dëgër ne mi ngi fi. ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah saal ba yëpp wala ñu ëpp ca saal ba daat ne nashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah waaye daal di am problème. kon débat bi foofu tëj na ci làkku anglais. waaw débat bi tëj na la débat yi clos defe naa lu ñu koy waxee mu ngoog. beneen bi benn bindkat bu ñu wax Azarkashi ba demee ca al burhaan jukkib ñaareel ba xatum 26 ak la ca tege dafa wax ne i'lam anna al quran al azim qad ishtamala ala jamii anwaa'i al barahin wal adilla. waaw ba waxam ja jeex mu ne alquranul karim dafa ëmbaale lépp loo xam ne day indi tegtali ki preuve yoo xam ne buy wax ci débat moom lay indi. moo tax ku koy débaal boo jaaree fam jaar mën ngaa am résultat yam am mbaa yu ne demee. waaw la ca jiitu wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmihi li yubayyina lahum. waaw li yubayyina lahum borom bi nee na muste yónni benn yónent lu dul ci làmmiñu ñam ko yónni. lu dul ci làmmiñu ñam ko yónni. yónent bi chinois dem ca chinois ya, yónent bi anglais wax ak anglais ya, yónent bi allemand dem ca allemand ya ila axirihi. moo tax ki nga xam ne mooy sottande ko wax jooju moom tam lii bàyyi na lawum yàlla lii rek la ci bëgg mooy lan mu leeralal leen lañ bëgg mu leer te mu lëndëmoon ca ñoom. mu ngoog lu am solo la. inna fi dhalika la ayatin li xawmin yaaxiluun. débat ba it ba mu amee ci kaw werante yàllay sàngam, xam nga penc mi léeg-léeg nga dégg ñu ne yàllay terrain bi, est-ce que yàllay nàngam ji,
débat boobu borom bi tëj na ko. law kaana fihima aliha illa allah la fasadata débat ba jeex na. waaw bu fekkoon ñaari yàllaa am, bu fekkoon ñaari yàllaa am te jenn yàlla dong amut, asamaan dana yàqu, suuf dana yàqu. waaw waaw bu ñaari yàlla amoon, jenn yàlla képp amul, xanaa ñaari yàlla, kon asamaan yàqu, suuf yàqu. ndax jenn yàlla ji lu mu wax jeneen yàlla ja mën na koo weddi. waaw jenn yàlla ji mën naa bëgg a rey nogay, jenn yàlla ji ne ko dama ko yónni. waaw law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. loolu la xel nangu. gis nga suñu penc yi ñaari président du am mukk, ñaari président du am mukk, ñaari premier ministre déedéet, ñaari président xanaa ñu ne président assemblée vice président loola xëy na, waaye ñoom ñaar buñ tolla maqaam ak garaat kër ga yàqu. law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata. waaw lu yàlla jee wax yàlla jee wax weddi ko, lu yàlla jee tëral yàlla jee nu ko mukk, kon duñ dem mukk. macha allah mbokk yi, yàlla jàmm yàlla nekkin ak seen njaboot. alquranul karim am na ay xeeti munazaraat ak i adilla. munazaraat mooy ay débat, waaw, yoo xam ne alquran daf ko bërile. waaw léeg-léeg mu ñëw indi ay ayat kawniya yoo xam ne yi ku xool gis, ku xalaat daj, ku làmb daj, mu teg ko ci kaw ay usul yoo xam ne mbirum pas-pas la, mel ni wéetal sunu borom ca nekk gi mu nekk sunu borom. waaw ak itam gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm ëllëg. loolu nag bari na ci alquran lool nu ko borom bi waxee. wa ilahukum ilahun wahid laa ilaha illa hu arrahmanu rrahim. waaw ba ca la ayatin li xawmin yaaxiluun. seen yàlla ji jenn yàlla dong la, ku dul moom doo yàlla. mooy arrahman, mooy yéene waa pénc mi ñépp jàmm. arrahim, mooy yéene jàmm ñayeyoo jàmm ëllëg te daan jàmmal nit ñi. alu sa Ahmed Daam sunu magum daara moo koy firee noonu, arrahman ak arrahim. nee na arrahman mooy ki yéene waa adduna yépp jàmm, ñépp nag, di leen tawal, di leen ngelawal, di leen wërsëgaleb ceeb, bindal leenum ndox nangam ndax yéene leen jàmm. arrahim nag mooy ñu yéene ña yeyoo jàmm ëllëg te daan jàmmal nit ñi. ñaaral ba léeg-léeg alxuraan ñëw di delloo xuloo, maanaam di tontu. léeg-léeg mu ñëw di tontu ñu dëgër bopp yi. tontu yi mooy nit ki wax mu laaj ko, am xulixoo min xayri shay'in am humul xaaliqun. ndax ñi tiim taabal ji werante ñoom dañ leen a bind te dara taxut, wala ñoom sax ñoo bind. waaw léeg-léeg mu indi ci al mabda'u alal mi'ad, maanaam defaat. léeg-léeg alquran wax defaat afa ayna bil xalqil awwal. waaw defaat def dara ñu ne la mënatoo ko. akay léeg-léeg alquran ñëw ci
munaasaraat yooyu ibtaalu daawa al qasmi wa ithbaatu naqidiha, maanaam nasaxal kim séqal débat bi li mu wax ba jeexal. léeg-léeg mu indi ko ci taqsim, indi loo xam ne su ko waxee rek waa ji jóg ca taabal ja. bi ci mujj léeg-léeg mu indi loo xam ne bu ko tegee ci taabal ji rek ki séq ak moom débat bi du mën a wax lu ca tege. mbokk yi teg leen seen baaram foofu. sunu bindu tey ci suuratu ar-rahman ci aaya allama al-quran ci ulumul quran moo doon lu jëm ci wàllu jadal, te mooy werante wi am ci alquran te mu jàngale ko nii mu ko jàngalee mu rafete nii mu rafete. jaajëfal leen baax a baax, jéggulu soxna yeeg sëriñ si ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak i sponsoram. yal na yàlla sàmm nu sàmm leen, aar nu aar leen. yal na yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la ilaha yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha yàlla yàlla rabbi la